dem ci walu ekri ndax promoteur ñu ngi leen di gestu wala wa deliver ñu nga am ñu maire du def na mu ñu japp la dañ waaw ñun dal wa deliver ñu ci japp waaw ñu ci waaw legui mom mo ndax fu ne bu ñewé lepp lu mu ñew mom mom mo ngi ñew donc bon ñun nit suñu gis gis moy dama bëggoon lolu nga xamné mom ngay wax amna ñu ko gëna mëna wax ñu nga xamné ñom ñoko gëna mëna wax waye bo waxé ci waru xalé yi niñ leen géré ci walu entraînement yu démé nonu niñ leen di géré yoyu nonu dañ ko mëna wax té dana am ñoko ñi nga xamné ñom ñoko mëna wax ndax lima gëna ñor moy liñ ma laaj walu carrière be fi nga jaar ñepp xam ko parce que ni ngay gis nga télé bi amna ñu bëri bi di nekk ci télé bi di ciow créer lu neñ wax ko wallahi asim buñu togué ma faram ba ci len lambati duñ ci mëna ko dara la mën na la wax a b z bala ngeen di dem ci mom mën ko poser fa ay question mais bu fekkene da nga ñew malay waxal bu mu jaar da naka ab jang la mais waaw proposer wo comprendre bala nexe ndax jaar yi ma sha Allah bari nañ mën nañ fi yënd di ngon de ngon wallahi asim te du jeex voilà lolu motax nak dañuy el di dagat ngay xol li nga xamne mo gëna am intérêt nga dal di yobbu ma fofu ñu wax ci lolu du ci leneen mu dal di leer motax ñu laaj ne yow Je suis là. Mo mo day bobu ñew na ko yow di daan na ko bu yaak nga def bi di xol mo tax até ba jeex sama bo rek mbañ même la même chose mbañ bala mu nangune daanu la dafa ñew bu ñu tégal ko vidéo wa mu xol mais def na won dara bu moom def yaak Mamadi Ndiaye wa ma ak Mamadi Ndiaye bo Mamadi Ndiaye def bu ñu def na wala mo net yoon wala ñeent yoon ñeent yoon dal normalement wala ko wa moma jëkka dal garayo lu do ñu boré dama tegg la ko ñaar wa ñaar yoon ñi ngay gis ni mo mu jé dal aya mu jé dal ni wa do wa no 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 mo mu jé dal wa mako mu jé dal wa mako mu jé dal wa parce que première dañu nil non la démé ñu joggé fofu dem ki dem pele patte premier dem la dal non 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 premier suñu premier boré dañu ni mako ñëkka dal gis nga suñu premier boré moy lima lay wax nonu bu mu waxé gaay ne bu mu dalé gaay ñom ci bu jobak jaayo yépp la dal fakké ñu ngi écrit non écrit serrer bo ben écrit mo fi nek bu ñu joggé mo ñëw ñu dem ca lamaja kérok du ñoo boré dañu nil mak ngeen ci yalla ñoo yaamu ñoo bu def final mu daan ma ñu dem bu ñu démé dañu déli ci waat bu ñu déblu ci waaté ñu dajé waat fofu bu ñu boré be dajé waat carte de final ci la ki ba bu ñew mënama ki bu ko fekk xaar ko mu ñew boko xaaré bu ñewé dang ko daal mom moma xat ci biir lamb ji wax ma lool ñu boré ma xaar ko mu ñew ci la ko daané ñu joggé fofu dem Fatick dara ko sem de l'état ci dara ko sem de l'état bobu ñu dajé fofu mu daan ma
motax manela momo mujjé dal mo mujjé dal moko jëlon ci mom momo dal bobu gaay yépp fekk na len bobu donc bon xam nga luy wolof gaay di wax ni mom lu du nek bu xëñu ci tin bi donc bon manit dama amé ginaaw ndax lamb ji ñu dañ fay yak ma sha Allah ndax bo kubo rek danaka presque 4 catégories dama borek samay mar borek samay morom borek samay rak ñew di borek samay doon ndax ñoom ci daal ñi ñoom mëna di ñay mëna la rek ñi ñoom lañu mujjé bor mak ci daal ciur bëre nañ ñaar yoon bëre nañ ko mak lu ciur bëre nañ ñaar yoon ma leen daan kay mais bëre nañu rek xam nga samay doom lañu man nit dama bëggul di wax yeen yi man luma gënal moy wax ko ci sama génération ci la gëna uppé e ki me biñi samay dom lañu won nak boré nañ ko le man boré nañ ben yoon lañu boré final tabe mo da ko da ko sa ba ba ko sa ba ko fi lañu boré yi la ko la yak na ko ko ba day do rañu gor yam bu ka gor yam ci nek lañu boré ko wala ko da lolu combat la de sen bir de yaaka bu ñëlo la mo ko non ta kanta wu génération ma leen jittu wa ma leen jittu ay ba jax dal dem ci yalla ki ki wa de ma leen ñëñen boré nañu ni ben yoon bu naan ñaar yoon bari ma boré bi sénar ji wa sénar boré fonga ko ti ko ta kanta ji wa lo kan nga no génération ñoom yu sudu rek la fa boré ay ñoom papa ngatam ay ak ñoom babakar ak ñoom ki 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 koot waaw koot ñoñu waaw wa lu bari sa koot bi grand bi jël la ci mom ñetti drapeau bi grand yow bi ngay gis ni mom daan na ma nak waaw ba sama daan stop waaw stop do wax rek wala parce que xam nga ñoñu yépp man dama bëggul di wax ci ñoom sax yeen yi ndax ñe sama ñep sama bagar parti sama dom lañu ah mais passé na dañu ñëtalé wa dañu wa non xam nga yoyu dafa doon lo xamné dama ka daan def mais dama doon wolé lu bari gis nga sama boré ci boy bi té xol bi kokku nak lamb joju moma gëna nek presque bokku non té sama boy la won ki karita moy ki nek feulé non té mu jëlone auto bi dédé du bu jabe kokku la lamb joju moko gënalo neex ndax mom dafa ñew suñu kër ñu dal ko fofu mu nekk fofu buñu milenté fofu fi galibo ñu dem légui nak waju fo ci Aliou Ndiaye mu dem stade ma ñew stade ñu dajé fofu bu mu ñew buma ñewé man musuma ñaan kenn ci mom la musa ñaané ni madame manako nga wax bu may man na xati dama am complexe comme ni mu ñewé fofu bu ma boré mom ma ñaan ko nang tiwul nangul mu dem wax waji ne ko no bay na ma wax ko na sék rek ma ñew manako saay man dess mako moro mu ne no père jafara graw am na li raw manako no graw te bi la wala xam na ni ki mënu ma dal mais dama do rabetal rek comme ñew na fofu xam nga legui dootul mëna am lu mu wax ñaan na mais suma ñewon boré nonu mën na ma wax ne mënon na ma ñaan nit ñew ma boré gis nga buñu boré dañu ségg rek mu ñew jaay mo doole dama ko daan anduma ak mom sax wallahi asi mu joy mu na du ñibi xam nga lan motax mu nopp maak mom ñoo dëndoon ni malal dëndé ni té bobu malal dafa tax graayo ni ah ki yaat rek mu woñu maak malal ñu boré maak malal ma daan malal jël bo xamné mo gëna metti bima ko daan bimay ñew ci makay yi ko fekk bo muy re ndax mer bi jeex na xam nga loolu yeb lu leen doon bet la ndax li ma doon def man dama ko mën yalla mën na mu may la mën na la ma boré nak waye nak terewul itam dama ko jang ndax wax deug jang na ci do yu bari lamb bo joge deug ba ñew ma jang loolu mo tax nak ñi di leen di nuyu deug la xeyna nak yag la mais dama bëgg suñu presse bi mu présenter ni nga xamné non la écrit bi di doxé
mën na ko wax waye li genn moy comme mom moy suñu kilifa mu ngi fi genn na rabat rek mom itam mu agalé jétaay bi jeex na mu agalé jétaay wa non da la sama relation tawati nekul lo xamne mom moko ñaj moko dox tobar du tobar waxu ko papam la buñu nek école de l'écriture papam fa la nekkon fa la ma jappé man bimay doora ñew nek boy bu ndaw nek ñew bo fek len fofu ca la nek bo wu di boré ñu fa nek ay ñom amburax ñu nek bo ñom manga ñom baka ñeneen yépp ñom bu ndax ñom mam jamban ñom dem ci yalla ci lan sale may boré ñom di def yo xamné yu graw la ñi man leen di daan ci na xalé bu ndaw légui nak ci lañu bu may ñibi ci lama dab bu ci yoon bu mu ne ma boy mu ne ma ko def boko moné da am wax dama daan wax ni bo défé ni war nga mëna def ni mané nono duma def ni ma def la ni té boma défé lolou da la def lolou mo né xona motax mom du bañ lolou japp ci na xam nga def ma xé def ma rak xam nga yoyu nak wax dég bo démé bé dom ñu joggé fofu fu mu doon gardé bi yor kër ay dëñjom ma nékkon wétam ñew ci mom léne di tok ñuy waxtaan boba sax bayna bo léna fofu ci la kabaté bu muy ñëw di andak nijaayam bobu sober la dama la doon ñëw fofu di ma fekk bobu mune ma ki de néna da bëgg bëre way ki est ce mo rara mëna ko la ko lu ñu ñuy ay bayam waram di bëre lu tax mënu bëre bo bëre gul dama tama bëre gul lolu bala ko jappé légui nak bu ñu joggé fofu nak man itam bon ma xamni ki kuma bëgg la ndax kula bëgg rek mo lay wax ci ngay jaar ku nga réagi man lay asim fofu la ko jaar suma démé tay bi domam bi bëre tafa yak ñu xamanté ndax pa bi gisal déwu ci ñoon yoru sama numéro yoru sama sama numéro ndax ñi fi won na bobu ku ko indi ci man xamul won ni ci man lay ñëw bok lu gëna gatt waaw papam bu mu ñëwé gis ma daf ma song ñoom yépp ñi mu andalon dañu jaar mu song ba yëkëti wo ci kaw yow ci yow lañu indi wala ah ci lañu ñu bëdi rek songat ma encore demu ko da xam na ni ki amna li doon dund ma mom wala mu nga non xam nga lolu relation bobu mo dem ba nga xam ne moy itam dama ko japp ci papa mais nekkul lo xam ne mom mo dox sama digënté ak mom wala ak leneen boole ñu amul leneen du intérêt du leneen andu bu yag la papam la bobu la jox kon ñu may ko ci du jar ci ay tam mo rek waaw ak ko